xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. salaamaaleykum waa Sénégal seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star gars yi gis naa vidéo bi ma defoon démb bëri woon na commentaire vraiment gars yi seetaan nañ ko maa leen di siyaar di leen jaajëfal ñoom ñëpp di wax nañ wéyal abonné bi ci Jàmmaarloo TV bëri nañu ma ci woo téléphone nag rawatina waa diaspora bi mais barke Serigne Bamba Mbàkke man ndeke jom mi amul heure. man de dama doon weddi ay vidéo weddee naa fu ne wax naa fu ne setal deru làmb ndax mënoo nekk ci làmb di tilimal deram mais laa ilaha illallah muhammad rasulullah lii kenn du ko nettali ndax nee naa la way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes te li ci gën a doy waar mooy ñoo ko dul foogee ñoo xam ne sa xel musu koo xalaat laa ilaha illallah muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yée man lii ku ma ne woon dinaa ko gis sama àdduna man la mokk ci àdduna vidéo yi ñaaw yu bon yoo xamante ne nii day yàq ndaw ñi di jóge ci làmb seet allahu akbar mais man ku jigéen ki ma ci seen sax man moo ma njëkk a def kaa man su la rombee di caak-caaki di ciiki bu ma kenn woo nag di ma laaj ana ay vidéo wala ma xool ak patati patata dimbali leen ma ci rek mais lii moom xam nga gis naa Adamo def benn vidéo mu ne dama ñëw nekk ci problème mu Aziz Dabala mais bu jeexee dinaa partage vidéo yi musibam bu ko defee musiba am jàpp leen ci bum ko partagé laa ilaha illallah parce que man weddee naa fu ne bañ naa côté bu ne sëqalta naa leen dal seen kaw am na sax ñu ma ci woo téléphone mais juste pour ñu suturaal doomu aadama yi juste pour loo xamante ni ci làmb lañ koy tudd quoi te ñun ñëpp dañoo nekk ci làmb képp ku nekk Sénégal di sénégalais génnewoo ci sa bopp boo ko bëggee boo ko bañee non man moom vraiment daan naa jommi mais bii da cee raw quoi mais am na loo xamante ni tamit boo ko dee séq ak nit vraiment téléphone amu ci yoon quoi am na loo xam ni boo ko dee séq ak góor wala nga ko séq ak jigéen bul nangu ñu filmer la wala néegi boog dafa am ay caméra surveillance yu fa ne wala dafa am ku taxaw ci fenêtre bi di filmer lu leer nañ lu kenn dul nettali lu amul jeexi jaaxa ay mbëri tamit yërëm leen ma boog yërëm leen nu nag waaye reporter yi nag xam nga gars yi dañoo waxoon naan waaw mbër reporter promoteur man bañ naa ko te bu ne weddi naa waaye nag mënatuma bañ de man sama yoon nekkutu ci est-ce que du vidéo bii sax laay noppee wax ci détails yu parce que man de bugguma nit di am gàcce moo xam suma noon la moo xam sama fans la dama bëgg ñëpp am jàmm dama bëgg ñëpp nekk jàmm ñëpp di nekk ci mbégte ndax réew mi réewu jàmm la barki dem moo njaay Aziz Dabala ñu ngi ko faat ñi ngi jooy noppeeguñ ndax doomu sénégalais la comme ñun
mais ñi ngi jaajëfal police nationale gendarmerie nationale seen liggéey ci côté boobu mais teewul ba tey nit ñee ngi wër di def ñaawteef mais ku gis kuy ñaawteef jàppal booleel mais liy xew ci làmb ji nii nañ ci jóg nañ ci wax man Ndiaga Star yàgg naa taxaw ñun góor yàlla yi dañuy ñëw làmb accréditation jafe ñu mais day yomb jigéen ñi nga ñëw di wut accréditation ku jigéen da koy fanaanoo buy xëy da koy indi mais loolu ñu bëri mere ma si te pourtant dëgg laa wax man Ndiaga Star su ma amoon sama rakk bu jigéen bëgg a dugg ci làmb damay lànk damay bañ mukk mais tey boo ko waxee ñun da ngaa soxor da ngaa iñaan parce que conséquences yi ngi ciy gis moom moo tax wala yi ngi ciy dégg gis nga dégg naa bu yàggee gis naa lay indi te dafa am ñoo xam dañoo nekk Europe yu mel noonu la yàkkamti lillaahi wa rasuuli nañ leen ci bàyyi xel jigéen def ko ni sa rak mais kuy dund sa bokk a jolle sa yaama neex mais jarul vidéo wax naa ko sama vidéo bële passé bu guddi jékki-jékki woon doon bëccëg réew mi tas barki sëñ Bamba réew mi yëngu lii kenn mësu koo gis lii guerre mondiale la wala lan la ay vidéo yow it looy xulle ba koy wàcc sa téléphone ba ay nit di si jot di ko partagé waaye lii weesu na ñaaw nan laa ko war a tuddee yow miy commentaire yow miy topp Ndiaga Star ci Jàmmaarloo TV lii lan laa ko war a tuddee man am naa gàcce man rus naa mais c'est honte arène nationale laa ilaha illallah laa ilaha illallah allahu akbar tabaraka laa ilaha illallah gars yi nañ gën a silvisé li ma ci gën a métti nag nit da lay romb di la jaay affaire di la jaay maanaam mel ni yàlla bu doon ñëw Sénégal këram lay fanaan te jëf ju ñaaw ji ndeke moom moo ko jiite billaay wallaay taalaay doy na war te sénégalais léegi lu ñu jël mooy information bu nu am ña nekk Europe lañ koy partagé jéggi nañ sax Sénégal dem parce que xam nañ ni yàgg-yàgg di nga ci jot kon maanaam wër na àdduna nit day suturaal boppam ngir say njaboot say doom moo xam góor moo xam jigéen waaye sa papa fi def nangam sa yaay fi defoon nangam as gor su nekk war na koo moytu lu nuy xasee doomam muy jóge ci moom doy na waar te li gën a doy waar mooy làmb li gën a jafe góor day yomb jigéen pourquoi pas gars yi nañ leen seetaat suñ bopp xoolaat toogaay bi ku mel ni Ndiaga Star day ñëw ci làmb accréditation jafe ko moom Ndiaga Star mais day yomb ku jigéen ki ndax lan Ndiaga dëgg ci lay dox Ndiaga góor la comme yow mënu laa may plaisir moom mais fekk ma fii nañ daje fii ilaha illallah ilaha illallah ay waay man musuma jooy laay gëj naa jooy ba ma jëlee daara bi may jàng allahu akbar laa ilaha illallah mu ne dum ne léng dama bëgg a jooy bëgg a ree quoi te ñaar yooyu mënuñu ànd quoi yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla defal mujj gu rafet yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla aar waaye ñu nit ci lu neex yàlla nan ci ne suturaal suñu bopp ñu amagul jabar wuti leen soxna góor yàlla yi ñu amagul soxna wuti leen soxna jigéen ñi yéen ñëpp laa ku ci amagul jëkkër demal nga wuti ko parce que yéen ñi dama yaakaar ne feebar la ba ko jolle gi lii feebar la te tënte rek ràjji rëjënte ki ci càkk ci lii mbaa jàmm la yow mi may seetaan aboneel partagé bës tous cloche notification bi Ndiaga Star ngay am live am direct ci Jàmmaarloo TV nee naa la jommi amul heure ndeke dina ndeke nit dina jommi guddi
waaye tamit dina jon bëccëg. ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.